lay teema jóg way fi ngeen jilin seewey ñoo ma jëmalul boppam soxna jaara bismillahi rahmani rahim xabli safinatan bi kulli janna min daarati min nan yaasal minna mbokki jullit mbokki taalibe yi ginnaaw bi nu sant yàlla julli ci sangi Seyduna Muhammad noo ngi sant Serigne Touba Khadim Rasoul te ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér naa li mu naalal diine naalal ko lislaam mu àggale koog sagoom te naandu ko moom téeméer at tàmbali tey di ko ñaanal mbooleem njaboot seen ci wàgg ci ginnaawam waaye di ko ñaanal bépp jullit buy sos daal dox te lislaam rek tax ku gis jotaay bi xam ne nag ñoo ngi ci bopp ba tey tournée bi nga xam ne ñu ngi koy def muy jootaay waajtaay bisu xasida yi Porokhane bu ñu ne Porokhane ni soxna jaar waaye bu ñu ne bisu xasida yi Porokhane nag ñu ne Serigne Amsatou Mbacké mu Serigne Souhaïbou waaye kan lay fekk si Porokhane ñu koy defal bis boobu muy magam ju baax ji di soxna Bally Mountakha pintu Serigne Souhaïbou Khadim Rasoul Baye Fallou Mame Diarra waaye nag liggéeyaa ko ne Serigne Mountakha ki nga xam ne yow ak dalam ak xëyam yëpp da koo jooyal jëme ko ci soxna Jaaratullahi Mariama Bousso moom moo ñu dimbali may nu occasion bi tey moom soxna Bally ngir ñu mën a am ci suñu jotaay bi Serigne Ahmadou Mbacké mi nga xam ni day borom xam-xam bu sell koo xam ni xam-xamam màcc na ci fànn yu bare waaye nag muy ab murid saadix bi gëm Sëriñ Tuubaa te bëgg ko te fu mu waxtaanee ba noppi rek yaakaar yi ak pas-pas yi ak xol yi dana gën a delluwaat sëriñ bi waaye dana nàmmaat pas-pas yi yokkaat seen imma ngir ñu gën a jëm ci li nga xam ne mooy bëgg sëriñ bi kon ñu yëkkati kàddu gi rek dox Sëriñ Ahmadou Mbacké mu nuyoo. a'uudu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursaliin sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami raashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di sant yàlla bu baax bi nu mayee nu boole nu ci liggéey bi nga xam ne liggéey bu am solo la te mooy liggéeyal soxna Maam Jaara Bousso moom Porokhane mu baax moomee nga xam ne tey sunu borom ci moom moo ko tànn waajal ko ngir mu sëriñ bu mag bi feeñe ci moom radiyallahu anhu wa radiyallahu anha di doonoon koo xam ni nitu yàlla la soxna Maam Jaara nitu yàlla bokk ci nit ñu mag ña doon jaamukatub yàlla doon borom xam-xam doon ko jëfe itam lim xam doon ko fegu te sàmm bokk na ci lu tumuranke ci loo xam ne soxna yi dañ koy def mooy wax nañ ne ku saxaloon xiyaamu layli la wax nañ sax ne moom da doon ko mokkal alxuraanul karim wax nañ léeg-léeg sax kaamil bépp daana ko wàcce ci genn guddi ci xiyaamu layli ci ak julli kon loolu moo tax ku mel ne sëñ Mbay Jaxate wax ne moo jiitu soxna yi doomam jiitu kuy tubayu kooku bisam kuñ ci boole rek ak mbiram war nga sant yàlla noo ngi sant bu baax soxna si ak mbokk yëpp. jërëjëf Serigne Ahmadou loolu nga wax ni moo jiitu mboolem soxna yi doomam jiitu kuy tubayu loolu nag xëy na moo gën a sabab bis bi ndax doomam li mu jiitoo kuy tubayu da caa raw muy mbind mi nga xam ni moom la jël jëme ko ci Seyduna Muhammad te muy xasida yi nga xam ni moom la ñu indaaleel defal ñu ko muy sunu tawfeex nee naa xasida lu mat a weg la lu mat a bàyyi xel la lu mat a xam nees koy jëfandikoo la lu mat a xam nees koy taxawoo la ndax Sëriñ Tuubaa dane zikkir yi wa sukkur yi wa ridwaan yi wa mahmadati bil xalbi wal jismi wal aqlaami lillahi nëgëm kon foofu fépp nag loolu lépp jaar na fa door a waat ci xalima bi jëm ci suñu borom kon loolu moo koy mën a may mbind mi am darajay isa katabtu tazal arsul baax yi waaye xaaja xasaay di xulubu anbiya yooyu yëpp la koy wax mooy fa mu jaar ak sabab bi beneen bi ci desit mooy circonstance yi mooy fan la doon bindee ak ci yan moment ak ci yan circonstance la nekkoon mbind mi tamit mu doon étape par étape ndax lenn li am njàngale la lenn li ak sant yàlla la lenn li ak jullit yonent bi la lenn li ak tarbiya nit ki la ba yeggale ko ci yàlla kon nag ñoo ngi waaj bisu xasida bi muy le 29 janvier incha allah ca Porokhane soxna Bally Mountakha ànd koog Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou ma bëggoon a xam ba xam bu ñu dee jàng xasida yi
wala ñu koy durus wala sax li ma lay laaj mooy nan la ñu war a jëfandikoo ni xasida yi. xasida yi moom li ci mat a njëkk a xam mooy ak tudd yàlla da cee ne waaye xam-xam bu bari itam da cee ne waaye war nañoo xam itam ne liggéey Sëñ Tuubaa bi mu doon liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko cee jaare ndax mooy li mu wax ne bi xurmatil Mustafa man sirtu xaadimahu bin nazmi wan nasri sajaan summa misaana nga xam ne kon bind mi ci la doon liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Sëñ Tuubaa nag léppam daa sell ba tax na ay waxam day sell day mat day am leer gu ci ne itam dégg nga moo tax ginnaaw jëmmi li muy wax lépp jëmmi tudd yàlla fa am daaxuhu min ayi mawlaahu tuxraju nga xam ne lépp da koo tànqa ci biir alquranul karim dégg nga moo tax mu nekk dégg nga xasaayit yoo xam ni day jubbanti ni nga ko xam ne wajaal qilaami wa midaadi haadiya hidayatan lil uqalaa ibadiya nga xam ne day jubbanti di tërbiya itam ndax ak zikr la kitaabati zikrun wa shukrun wa sadaat nga xam ne ak maanaam ak tudd yàlla da cee ne tudd yàlla nag suñu borom moo ko digle woon ci alquran karim waxoon ne nay bari uzkurullaha zikran kathiran wa dhakirina allaha kathiran wa dhakarullaha kathiran wa dhakara allaha kathiran kon xasida ni nga ko gàttale rek mooy waxi sëriñ bee yoo xam ne daa jóge ca xolam bu sell ba ak ruuxam bu sell ga leer gu rëy it nekk ci muy wax joo xam ni itam wuute naag xasida yi ñu xamoon ndax xasida yàgg na mooy ay baat yoo xam ne dañ ko boole ba matu xàbb peese ko ci ay nattuwaay ak ay buxuur yoo xam ne yàgg nañ ko xam nga xam ne boo ci amee benn am na luñ ko tudde benn bayit ñaari bayit am na luñ ko tudde ba ci juróom-ñaari bayit am na luñ ko tudde mooy ab xeta boo ci amee bu fukki bayit ak ñaar am nañ ko tudde loolu ñu tudde xasida waaye nag bu dee ci àllu xorful murid yi maanaam murid yi ñoom lépp lu sëñ bi bind rek dañ ko jàpp xasida ba ci weseer yi fi ne dañ ko tudde xasida ay xidma ak yooyu xam nga xasida dañ koy wax lii sëñ bi bind nag lu yaatoo yaatu la am na ci loo xam ni wetu tudd yàlla la am ci loo xam ne nag wetuk xam-xam la moom am ci loo xam ne moom maanaam wetuk jàngale xam-xam la ni nga ko xamee mooy li mu wax ne yabusu uluma diini xatti mujaddidan li nahji nabi bil xatti id rasmuhu afa maanaam nga xam ne li muy bind day yeesalaat diine di leeralaat diine yonte sax kitaabati tubayyinul furuda wa sunan alladi kafa tamrida nga xam day yeesal farata yi di ko jàngale di ko xamle ak sunna si yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ak li mu wax ne bi xatti alladi yaxya bihi xayru islaami nga xam day dundal lislaam kon am na wet googu gu ci am la mu bind ci lu bare bare ci tawxiid ci fiq ci tasawuf ak ci yeneen wet yëpp bu ñëwoon tey ci geneen wet gi nag nga xam ne mooy wetuk tudd yàlla gi ak wetuk zikr gi loolu it moom mooy lii tax a jóg nag bis bii nga xam ne tey mooy xasida yi nga xam ne dafa jëm ci salaatu ala nabi ak yi jëm ci istighfar ak yi jëm ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak yi nga xam ne daa jëm ci tagg suñu borom tabaraka wa taala ak sant ko ak yi nga xam ne daa jëm ci maanaam xeet yu mel noonu maanaam ñaan ak yi ne demee yooyu moom la sëñ bi wax ne kitaabati dikru wa shukru ni ma ko waxee xafisu zikrallahi bin nizaami nga xam ne zikrullahi nga xam ne alquran daanaka ak tudd yàlla rek moom la sàmm ci mbindam mi raamat qasaidi salata wa salaam lidil mazaya li jawaami al kalam nga xam ne day jëmmi xasida yëpp da jublu ci salaatu ala nabi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xasida yooyu nag mooy kon yi nga xam ne moo tax a jub bis bi nga xam ne mooy lu mel ne nuuru daare ni bii nga wax ni ak lu mel ne jaalibatul maraaxib ak taysirul asir ak muqaddamatul xidma kubra soora kanzul muhtadina dégg nga ak mafatixul bisre ak duxul samin ak fatxul gafaar ak yeneen ak jës boobu mawaahib boobu muqaddamaat yooyu noonu nga xam ne moom la ñuy jàng yooyu nag li ci mat a xam mooy da ca jiitu mooy kii jàng xasida mi ngi def tudd yàlla mi ngi tudd yàlla te tudd yàlla day lu rëy ci lislaam moom rek mooy jaamu yàlla goo xam ne suñu borom amul ko waxtu amul aw anam guñ koy defee itam alladina yazkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim
soxna Aysa wax na ne si yonte bi waxtu yëpp ak jamono yëpp da ci daa tudd yàlla subhanahu wa taala. waaye itam kii jàng xasida itam dégg nga am teggin yoo xam ni moom la war a sàmm. teggin yooyu nag la ci jiitu mooy li sëñ bi wax ci teggini zikr te mooy ànd ak laab loolu moo ci jiitu aw laab mun ci ñàkk ak toog jublu penku dégg nga ak toog jublu penku ak ànd ak xet gu neex loolu sëñ bi wax na ko ci waaye wax na itam lu mel ne yéene ji nga koy jànge itam waxris ala al ixlaasi wal ixfaa'i anil wara tum ndax la dal jisaay yi maanaam sellal gi nga sellal ko te yàlla rek tax te boo toogee ci mbooloo moom mën nga ànd ak ñoom di jàng waaye la ngay jàng sa kër la nga xam ne moom ngay saxal loola nga di ko def te yàlla rek tax sa kem kattan fa jullu ma baana lahum minhu fala yakfuru naf'uhu loolu sëñ bi wax ndax nit ñi ne liñ xam ci li ngay def njëriñam du bari lañ xamul nag sa digg sa borom loolee mooy ëpp njëriñ bu ko defee sëñ bi wax na ne teggi ni zikr moom mooy wa udda min aadaabi zikri zakiri julusu abdin fi makanin tahiri mustaqbil al qiblati la tarabbu'i aw mutawarrikan kaman salla fa'i tayiba raihatin la taxlu majalisu zikri ila matadu al malaikatu istima'i maanaam nga ànd xel bu neex toog benn bërëb jublu penku bañ ko booleeg ay wax bañ ko booleeg diglu lenn itam def yitte ndax zikr ki koy def day jataayoo ak suñu borom tabaaraka wa taala ana jalisu man dakkarani ak li xadis bi ne ci Buxaari ma ana maahu ida dakkarani maanaam ginnaaw suñu borom ngay jataayoon nag loolu maanaam jataay boobu waru ko booleeg suñu borom dëgg man la di la déglu di la bàyyi xel ci misaal waaw uzkuruni fazkuruni azkurukum booy fàttaliku suñu borom mi ngi lay fàttaliku ida dakarani fi nafsihi dakartuhu fi nafsi loolu la wax ci xadis Buxaari ba mooy booy fàttaliku suñu borom wala nga koy tudd suñu borom ci moom da lay dëgmal ñëw jotaay ak yow di la bàyyi xel ku toll ne suñu borom nag bu la dëgmal nga di ko fa bàyyi di wax leneen ak di xool ñeneen ak di déglu leneen moo tax xasida yi ki koy jàng nga xam ne day jublu ak jaamu yàlla moo xam ne ak jaamu yàlla lay def bu aaje sellal bu aaje def yitte waxtu wi mu koy def mu bañ koo boole dara te xam ne maanaam mi ngi def zikr boo xam ni maanaam ana jëli su man dakkarani mu di ko teewlu di ko suñu borom di wax ñu rëy wa ana maahu ida dakkarani noonu mu ko waxee loolu nag ku koy teewlu dootoo ko booleeg lenn doo ko booleeg ay wax doo ko dog itam di ci dugal sëñ bi dégg naa wax na ne sax mësta nangu fi ne maanaam di jàng xasida nii di ci dugal yeneen di wax dana wax ne ba ci baamu bayit yi sax dégg naa daw ko nangu dana wax ne bayit bu ne maanaam bu rombe rek morom yaa ngay xaar waaw maanaam da bëgg maanaam bayit woo wax rek nga teg jawa jëles da wax ne mi ngi mel ne péricrous nee na mu jum noonu la ko daa misaal yi bayit woo jàll rek wa ci des morom yaa ngay xaar ba tax na kon loolu lañ ko defee dinaa koy misaal ci loo xam ne moo gën a neex a dégg mooy xasida ak zikr rek mooy dundub xol mooy dundub ruux ni nga xam ne yaram wi ak jëmm ji noonu la amee ab dund mooy lekk yeeg naan yi noonu la ruux gi am dund xam nga waalam bi anna zikra quutul qalbi loolu da sëñ ci wax léegi nag yaram yii nii ak lekk yii muy jëfandikoo am na anam guñ ko defee mooy bu ndab li tegee boo ñëwee rek sóob sa loxo te raxasuwoo fi mu ne mën ngaa feebar boo lekkee ba noppi ndax ñam yu tegu la ko waaye nag microbe yi nga lekkaale moo la koy teg xasida noonu la mooy dafa am yéene joo koy jànge yéene ji bu xajamee maanaam mën ngaa bañ a jariñu ci li ngay jàng ba tax na booy lekk da ngay raxas say loxo doo ko sóob lu ko mooy microbe yi nga maanaam lekk gi du wàññi kenn dara xam nga xasida itam du wàññi kenn dara day jariñ waaye du lor xasida moom sëñ moom li ci am solo mooy ki koy jàng mu xam ne mi ngi tiim ab tudd yàlla bu barkeel bu sell bu bari leer ndax sëñ Tuubaa da wax ne di anwaaran tanuur saatiatan bi xurmatin nuuril munir maa nga xam ne taalif yi jëmmi ay leer lañ wañal fuyuuda kalkali munira quluuba xisbika maanaam jëmmi mbind moom mi mu tiim nag nga xam ne tey mbind mu yàlla gërëm la mu yàlla barkeel la moo xam ne suñ bi wax na ne ci lawxul mahfuus
la ko jële kitaabati min lawxihi tantaqilu wax ne suñu borom ci moom da ciy bëgg rasulullahi bëgg ci ida katabtu tasamal muxtaaru nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam day bëgg ci mbind mi dégg nga iblis moom mbind mi mooy di gën a wax ci moom zaqa mararata kitaabati noonu ko sëñ waxee mbind moomu nag boo ko yoree war nga ko jox warma lépp loo xam ne da koy ñàkkee warma rek waroo ko def mooy bërëb ba nga koy denc ak fa nga koy teg ak fa nga koy jàngee loolu lépp war nga ko tax xam nga sëñ boo gisee bi mu wax ci tegginu zikr wax na ne bërëb bi daa war a nekk bërëb bu laab nga sol yére yu laab dégg nga loolu mun ci ñàkk moo tax kii jàng xasida laab du bukk ci sarti zikr waaye nag moo ci gën ndax ci teggin yi la bokk ginnaaw loolu itam mu wax maanaam mu teewlu yéene te jël ci itam lu tolloog dégg nga maanaam ruuxam ak dundam xam nga léegi ñam yii nii boo jëlee lu ëpp da lay gaañ xam nga du ca gën ñam yi moo am jafe-jafe waaye yaa jël lu ëpp li nga mën a jël ci xewlu ndab yi itam ruux yi itam noonu dem ruux bu ne ndab la ndab lu ne itam lam mën a def rek lay def bu ko ëppee rek maanaam jeexit feeñ mooy ne suñu borom juñ ci alxuraan ne anzala min as-samaa'i maa'an fasaada tawdiyatun bi qadriha maanaam xur wu ne bu taw bi wàccee xur wu ne nam toll noonu lay duyee Sëñ Tuubaa daana wax ne bu ma kenn sikk da ngeen sikk law bi yett ndab yi tolluwul mooy kenn ku ne ak lam mën a jàng ak li nga xam ne moo gën a dëppoo moom itam fi ne am na ñoo xam ni ginaar yi ñuy xewlu ak ceeb ci misaal rek am na ñoo xam ne leen ko aay xam nga te ceeb xam nga am na ñoo xam ne daa baax ci ñoom moo tax kon kenn ku ne am na xéewal goo xam ne moo gën a dëppoo jëmmam xasee yi noonu la am na ñoo xam ne salaatu ànd bi dañ gën a mën a jëfandikoo am ñoo xam ne dégg nga istigfaar am ñoo xam ne xasee shukr yi am ñoo xam ne xasee tagg yi loolu nag kenn ku ne yaa koy xam dégg nga maanaam ba di ko jëfe noonu kon teggin yooyu mun ci ñàkk sàmm teggin ci jamono yi ñu koy jànge yéene ci itam ak tërbiya wu ndax sëñ bi fas na ko ci wa bi kitaabati rabbi kulla mutaalib kitaabati nag dinaay wax ne day junj mboolem li sëñ bi bind ndax sëñ bi léeg-léeg di wax kitaabati di wax xatti di wax aqlaami di wax midaadi yooyu mooy mboolem li mu bind mooy sëñ bi da ngay jàppandoo léppam xasida zikri yi gaasuwaarub xol la waaye oto ci misaal gaasuwaar képp tax koy dox faw mu amee lamp yi mooy xasida xam-xam yi nga xam ne mooy tax nga xam fi ngay teg sa tànk mooy xasida yi jàngale tawxid xasaida tawxid yi ni ko sëñ bi waxee zintu xasaida tawxid yi maanaam xasida tawxid yi ak xasida fiq yi ak xasida tasawuf yi ak sharia yi koy jàngale moo tax ay lamp mun ci ñàkk moo leen niital yoon wi oto itam bu amee lamp am gaasuwaar faw mu am ku yor lamp di xëcc mooy ab sëriñ mun ci ñàkk boo xam ne nag mooy nekk ci kanam dina wan yoon wi lu ko mooy rek maanaam murid bi mën naa dugg ci lu mu xamut ñett yooyu bu ci murid bi nee na rek du sotti moo tax xasida yi ki koy jàng da ci fas dégg nga ak tërbiye mën na ko cee fas waaye xam ne itam moom ak laab daal moo ci jiitu ak sell ak sellal ak def ngir yàlla ak wut ci rek ngërëmal yàlla ak sàkku ci rek mbégum sëriñ bi te bañ cee fas yeneen ndax yeneen yi ci ne ci ay njariñ yëpp boo dee jàng rek daan la fekk si kon li mat a bàyyi xel nag kon mooy ne moom wàllu tudd yàlla amul góor ak jigéen ak góor ñoo ci yem li yàlla sant góor ci jaamu ko ak fàttaliku ko ak tudd ko ak dox jëm ci moom loolu la sant jigéen ñi itam bu ñu gisee ci alquran bi suñu borom di wax maqaamaati gaañi innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati wal qaanitina wal qaanitaati wal saadiqina wal saadiqaati wal saabirina wal saabiraati wal xaashiina wal xaashiaati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqaati wal saaimina wal saaimaati wal xaafidina furuujahum wal xaafidaati wal daakirina allaha kasiran wal daakiraati loolu mooy cosaani maqaamaat yi ci dox jëm ci yàlla yooyu nag gis nga góor ak jigéen ñoo ci yem ba tax na kon góor ni muy jàngee alquran di ko jàngee xasida noonu la ko jigéen di jàngee jigéen itam kon sañ naa maanaam bokk ci dégg nga bis bi di bisu xasida bi ñoo ci war a jiitu sax ndax kañ fay màggal boobu mooy soxna Maam Jaara di koo xam ni ma ko njëkk waxal ci njëlbeen gi moo jiitu soxna yi mooy kilifa soxna yi kooku kon soxna Maryama mu baax mañ ko tuddee ñu suñu borom wax ne wa ummuhu siddiqa dafa àgg ci daraje siddiqiya nga xam ne moom boo ko weesoo ak nubuwa képp moo ca topp an'ama allahu alayhi min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaay kon jigéen ñi ñoom it nañu farlu ci xam ne bis bi bisu
xasida bi maanaam góor ak jigéen ñoo ci yem wala teggin yi war góor ñi itam li ñu wax ci góor ñi itam moom la ñu wax ci jigéen ñi li góor ñi sàkku it moom la jigéen ñi sàkku ci jegeñ bi suñu borom ak dox wuti suñu borom tabaraka wa taala am na nag ay mbir yoo xam ne góor ak jigéen da cee wute fi mu ne jigéen leer mu am jamono yoo xam ne xëy na du mën a julli du mën a jël ab kaamil ni di jàng waaye tudd yàlla moom desu ko aaye dana ko mën a def rawatina bu dee loo xam da koy def rek ci làmmiñam ni mu mokkal ko wala sax mu téye ko ci ab téléphone yi wala yu dem noonu loolu moom bis yooyu daal kenn ku ne war na jàppal kenn yàlla àgg nañu ci jàmm te yàlla nangu lépp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Serigne Ahmadou Mbacké Daaru Muxti ci xam-xam bu sell bu rafet bi nga xam ni képp koo xam ni yaa ngi waaj di ñëw ci guddi àjjuma googu nga xam ni mooy guddi xasida gi di am le 30 janvier 2025 ca Porokhane soxna Bali Muntaxa ànd kook rakkam bu baax ji di Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou moo tax ma ne kon ñoo ngi sant soxna Bali bu baax ci taxawaay bi ndax jootaay bi ñu may ñu mën a occasionné wu ak borom xam-xam yi ñu mën ñoo gindi gën ñoo jàngalaat gën ñoo tegaat ci yoon kon loolu ñoo ngi ko ci sant ba di ko ci gërëm soxna Bali ku xam-xam ni moom tamit ku fonk xasida yi la waaye ku koy dundal la waaye ku ko téye la ku ko jàpp la ba tax na ren sax comité de pilotage bi nga xam ne créé woon na ko jiite ci sëñ Issa moom sëñ Issa Bassirou ak mbokk yi mu ko àndal yëpp dafa wax ni dana am base boo xam ne dañ ko base spécial boo xam ne ay jigéen dong ñoo fay nekk di durus xasida yi te kenn du leen tax loolu nag ñuy soññaan mbokki taal bi yëpp ci colin wi ak doxalin wi ak ni ñuy ñëwee ñu melokaan boo xam ne daal bu soxna jaara génnoon Serigne Touba taxaw duñu soppi nu ñu toogee duñu defaraat suñu toogaay kon nag soxna Bali Muntaxa ñu ngi ci soññaat ñëpp mbokki taalibe yi soppe am di jàmm ak wëllëre ñëpp ñu waaj bis boobu incha allahu rabbi le 30 janvier ca Porokhane. ilay teema jóg way fi ngeen jilin seewey ñoo ma jëmalul boppam soxna jaara